jërëjëf jërë ngeen jëfati mbokk internet yi cant ak ngërëm ñeel na leen bu baax tey la dimanche juróomi fan si weeru mai 2024 dal leen ak jàmm mbokk internet yéen ñuy topp seen bii di Buzz Sénégal Actu ñu ñëw ak yéen si xibaar bi nga xamante ni xibaar bu jàmp la ki nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñu sukkandikoo si site web bi nga xamante ni moo di Sénégal 7 moom mi fasal ne ki nga xamante moo di président nee na daal li nga xamante moom la ñuy wax fond politique am wala sax ñu gën koo xamee si caisse noire boobee nag mën nañ ne daal nee na da koy daal di supprimer caisse noire googee nag mën nañ ne lim bi toll si ñaar fukki milliards yoo xamante ni mën nañ ne si poste président bi lay jëm waaye loolu nag président bi nga xamante moo fi nekk jamono ji nag nee na daal da koy daal di supprimer si fàttali nag ñoom nag loolu nag dafa bokkoon seen xeex ne daal rawat na sax ki nga xamante moo di premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax daan da koy yàgg wax si li nga xamante ni moo di ay discours am di wax ne daal li nga xamante ni moo di caisse noire wala fonds politique yi nag dañ ko war a jëlee fi nga xamante moo di si réew bi ndax réew mi nag mën nañ ne koo xamante ni daal say askan bu ñu reeree bu ñu añee duñu reer wala bu ñu ndekkee sax duñu añ nga ne daal da ngay jël xaalis bu toll noonu daal di koy def fi nga xamante ni moo di sa poche loolu mooy ñàkk yërmande si askan bi loolee nag mën nañ ne moom la ñu bëgg jëmal moo tax ñu bëgg ko fee jëlee ki nga xamante mooy président de la république nag la mu ko bëgg remplacer na daal mooy fonds spéciaux bu ñu nee fonds spéciaux nag mooy li nga xamante ni mooy lu jëm si wàllum cas sensible lu mel ni sa wàllum armée ak yu ne mel yoo xamante ni daal fonds politique bi wala caisse noire gi foofee ne lañ ko war a dugal waaye loolu nag lu nekk loo xamante ni tamit lu ñu war a woote foofu noonu sa assemblée nationale la waaye bu ñu ko wootee ba noppi tamit li nga xamante ni moo di corps contrôle yu état bi nag dañ ko war a contrôler ba mu jaar yoon waaye nag si fàttali nag mën nañ ne si fonds politique yooyu ñu koy wax caisse noire mën nañ ne nag am na 5 institutions yoo xamante ni ñu ngi si biir réew mi di Sénégal mën nañ ne dañuy bénéficier wu si li nga xamante moo di caisse noire googee fu si mel ni ki nga xamante moo di président de la république du Sénégal wala sax assemblée nationale ak fi nga xamante ni moo di primature ak conseil économique social environnemental wala sax haut conseil des collectivités territoriales mën nañ ne nag ñaar yi nga xamante mujjee naa ko wax noonu sax si fàttali ki nga xamante mooy président de la république dag waxoon na ñaar yooyu nag mën nañ ne dañ leen di tas waaye nag ñooñu bokkoon nañ si ñi nga xamante ni daal ñoo doon bénéficié wu si li nga xamante moom la ñuy wax fonds politique wala sax ñu koy wax caisse noire